asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata juróom-ñaari fan ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere ak waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma samay ñaawteef ak sama réer ak sama ëppal ci mbir yi ak li nga xam ne def naa ko te yaa ma ko gën a xam allahumma axfir li xatiati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta aalamu bihi minni. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dajeek borom bi te bokkaaliwu kook dara te it tuurul deret ju xaraam maanaam rëyul bakkan bees waruta rey dina tàbbe àjjana. xadis bi ibnu maaja moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man laqiya allaha laa yusriku bihi shay'a lam yatanadda bi damin xaraam daxalal janna rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, timis juróom-ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent, gee juróom-ñetti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.